ginnaaw loolee du àdduna kat àdduna ak li ci biiram ak mujjam na ngelaw ña boole woon penkoo ki sow yilif koo yilif tey jii koo gis mi ngi ci paxam na selaw kon kay àdduna amul solo ku nekk war na koo xam bu baax a baax comme que lépp loo xam ne it danga koo amoon moo xam muy penkoo ak sow it ca yilif koo yilif sit tey jii mi ngi ci paxam na selaw kon Sëriñ Gala su ñëwee na dëddu na àdduna wuti yàlla ba moo ngi kañ loolee dañ ci am mbégte lool ci ñaan yàlla ñu roy ko ci bu baax a baax na doonee raxib ak xatib kuy def lu baax du am tiit dañuy bind yéeneem ku nekk seet waxam ak jëfam fexeel ba yow bu ñuy balaas lay di sa yu na gën a diis ña fay balaas a gën a xiis boo ay watee du dul jàmm yaa ngi dégg Sëriñ Gala Seye nee na doonee raxib ak atib mooy malaaka yi nga xam ne dañuy toog ci nga xam ne mooy sa mbaggum ndeyjoor ak sa mbaggum càmmoñ kii ngi di bind lu baax kii di bind safaan ba mooy lu bon nee na kat fexeel ba bu ñuy balaas waaw fexeel ba yow bu ñuy balaas sa yu baax na gën a diis ña fay balaas a gën a xiis bu ay watee du ju jàmm maanaam ña fay balaas a gën a xiis mooy ña fay balaas amuñu yërmaande waaw kon fexeel ba sayu bon bu mu wat sayu baax ndax ña fay balaas danoo xiis ndax amuñu yërmaande waaw ñu bàyyi ci xel bu baax yaa ngi gis ci yërmaande mu teg ci ne kon nag yàlla na bu ñuy balaas sunu yu baax yépp bari te diis yu bon yépp ñu raxas ba mel ne musul amee amin loolu da moo gën a wóor yu bon yépp ñu raxas ba mel ne musul amee moo gën a wóor de na jéggi si raata mata xew yoon bu gudd ba dee dëng te sew tàng ba dee yëngu te ñëw ku nekk yi xalaat ak jaaram nag yàlla na mel ne kay njanaaw pakke ki dégg safu njanaaw yoon wu dëngit safu njanaaw sàllaaw yëgu tàngam ndeysaan baati runge yi nga xam ne noonu la ko wala fale bu nee yàlla na mel ne kay njanaaw pakke ki dégg safu njanaaw yoon wu dëngit safu njanaaw sàllaaw yëgu tàngam yàlla na mel ne kay milax ñu tiim siraat ci bañ a dox ci ndigalul alburaax yóbbu ñu fa kanam maanaam fii daa ñëw wax ci àdduna ñaari bayit waxaat ci alaaxira ñaari bayit mooy yàlla na ni mel ne kay njanaaw foofu ñu ngi ci àdduna ndax patka ki dégg sëfu njanaaw yoon mu dëngit sëfu njanaaw sàllaaw di yëgu tam foofu boo gisee mu wax ko mooy iblis daa nekk koo xam ne si ne mooy gàllankoor jaam bi bëggul mu aw ci yooni siraatal mustaqim moo tax nee na day jël ay fiir gu nekk di ko fiir ci yoon wi day dëgg ak lépp loo xam ne rek xam nga ko jaan ak lépp rek lu mu fiiree ba doomu aadama bi mën a def safaan da koy def moo loo tax nag mu ne comme que yooyu yëpp mi ngi ci suuf fiir yooyu yëpp mi ngi fi ñaal nan mel na kay njanaaw waaw xam nga pakke ki dig safu njanaaw yoonu dëngit safu njanaaw sàllaaw di yëgu tàngam ñu ne ko fekkee alaaxira nag mu ne boobaa yal nan mel na kay melax ñu tiim siraat ca bañ a dox ci ndigalul borom ngani ni buraax yóbbu ñu fa kanamam laajte teg nag amin ak bépp jullit fii lekk fële bu kenn tiit yàlla suñu borom boole ci képp koo xam ne si na rek muy wax ashhadu an la ilaha illallah
ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. di wax na rek ñu yamandi foofu noonu rek di ñaan yàlla suñu borom defal ñu ci ak dégg ak topp, may ñu ci képp koo xam ne dégg nga ko rek suñu borom def nga am dégg bu baax a baax pour jariñu ci. di ñaanal ñëpp jàmm ci barkeb Sëriñ Kala Sey. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa